Mais mom bi may dem fi ñuy téro yonenti bi bobu benn objectif rek la am pour def récupération politique bi moy nako yonenti bi accordel mu dalal ko kërëm pour mom ñu yonenti bi kërëm la dal bi mu ñëwé récupération politique la koy def mata bi mu ñëwé nak gis nit ñi wër yonenti bi ku ne nan yonenti bi xana fi ngay dal ku ne nan fi ngay dal da di bux nit ñi nak ba ñew taxaw ci seen kanam di wone ne mom may meru medine ñuko budé amna fo wara mëna dal sama kër mo gëna jekk ndax man may meru dëkk bi mais gis nga motax hakim mbiram yéme am nga wax lu mel nonu ni yenenti bi man may meru dëkk bi man nga wara dalal ta fekk mom lim ci jublu leneen la yonenti bi ni ko bu doon may décider sama bop de kendula jitu ci teranga bi waye du man may décider gelem gi moy décider mo da di de ki mu nek non ni mas nga gis li mas kay gis choix bu gelem di def mu ne xam nga ni bu ko gelem gi defé ken tu ko meuna tuuma du ko man top mu ni mo lay xamal ni ki il est dangereux tioli bare yonenti bi ni bayilen gellem gi rek mom mo xam fuma wara wacc yalla wax nako ñu bayyi gellem gi parce que yoyu du affaireu fi affaireu fele la wata amna rap yu nga xamne amna ño xamne seen yennati rap sax duñu kesse kesse wa moy li ma doon wax ci sunu colonie de vacances bi te lu mata baye xel la c'est tellement intéressant moy lima len wax ni serigne muniru ci sen tournée ba ñu defoon ak serigne cheikh te ñu joggé ci tournée ba mu ni serigne cheikh comme un car bi bindal ko lidiaza xam nga lolu lu jardé xalaat la mom serigne muniru yek na ni auto bi limuy nek wéñ mérité na pour am ijaza mais problème bi wara rester nak moy ndax chauffeur ba don dawal auto ba japp na ni mom mérité na ijaza lu jara set la parce que ci même fiñ ko don waxtane Abdou Aziz Fall bi yoré la technique bu daïra bi daf fa wax ni de xamna ni caméra yi ñuy yor ak appareil photo yi dañ dul mëna wax waye amna circonstance yo xamni buñu mënon wax danañ sante yalla ndax image yi ñuy jël ma delo ko ci comme un carba ni ko lolu lu jaadu la wa caméra bi warna mëna sante yalla appareil photo bi warna mëna sante yalla ndax image bi mu jël mais est-ce que ki yoré appareil bi ak ki yoré caméra bi est-ce que li dal appareil bi dal nako lu jara set la xam nga comme un car fu muy amé ijaza ba nopi te chauffeur ba koy dawal manul am ijaza id abal filu ma ata sahib al fili falam yanfa al hija wa al dhaka kam ra'ayna ma laysa ya'qilu qad ulhima ma laysa yulhamu al uqala yu delo la ci abraha kero bu mu beugé mab kaaba ga mom yene moy mab kaaba gi mais ñay wi mu war bu ko jubale kaaba gi mu lank mais benen direction bu mu ko yobbu mu ne ay ca ñu ne nak lutax ñay wi am yek ba nanguul la dem mab kaaba gi nit mom diko bëggan magam différence bobu mo lay xam ni day répéter wu ci lu nekk motax nak boy yoré ben ala ala bi am lu mu mérité te yow ma yor ala ba mérité woko war nga sétat sa bop wa yoy ñep da fay laaj ñu diko sét wa lolo tax batu marketing bob ma waron non serigne cheikh depuis l'indépendance muy ni ñaari bat bat bi mu adressé ko intellectuel yi nga xamni ñoy yoré ëlëk indépendance au sénégal benen bat bi mu adressé ko serigne ci nga xamni ñoy yoré diiné ji ci sénégal budé ci niveau intellectuel mo indi won ya sénégalou bakay ci kul bukay li tawaghul shubani fil basay mais budé ci benen bi ci dess ndax surtout bagn marketing bi
moy indi won ya sayyidat al islam ya najm al wara mais ma akram al islam illa yushtara l'islam buñuy jënde buñuy jaay diko jënde lolo xew l'islam buñuy jaay diko jënde mo xew donc marketing la to lolu mo tukal aduna bi xew legi parce que choy yu bari yi ngeen di deg yépp yépp affaireu khalis la xam nga ñu ngi so waaw nangam nangam fune ñu ngi fay wax ñu ngi américain ya ngi digé ni ku len indil Osama Ben Laden ñu jox le 50 millions de dollars nangam nangam choy ya ngi melni lu ne mais xam ñom xam nañu fi Osama Ben Laden ne xam nañ ko jour bi 11 septembre amé le même jour nga xamni dañu interdire ci aéroport États-Unis yépp pour ben avion volé ndax bopal sey ya ñu ngi wara commencer pour def sen enquête pour attentat bi le même jour le George Bush le président des États-Unis a freté ben avion personnel pour mu jëlël ko la famille Ben Laden depuis Californie pour nous transiter l'en indi l'en Paris. Parce que à la même heure que l'attentat bi di am bobo Bush mu ngi def réunion avec le frère de Ben Laden pour ay affaireu deal bu ñu wara def ci affaireu pétrole. Ca réunion ba lañ ko fekk ni ko attaquer nañ les deux tours. Muni nañ gaw ramasser famille Ben Laden dem rawale len ñu rawale len jaarale len Paris puisque campagne bi mu gagné ni les élections yépp la famille Ben Laden ñoko financer ba tax mu gagné affaire bi ci bopam élection yi à l'heure actuelle ñom ci sen bop ay par leur satellite xam nañ position actuellement bi nga xamni ci digënté frontière Afghanistan ak Pakistan fa la Ben Laden nek avec son état major da Moussa Az-Zarqawi bi ñuy wax nan l'ordre ordonnier bi ñoo la gëna xam fu mu ne même affaire otage yi ñuy wax ni ñu nan ci internet ak al jihad al islamique tout ça c'est des faux problèmes parce que américain yi ñoko def otage yu ci bari parce que amna groupe yu nga xamni ñom ñoo leen contrôler réew mu ñu bëgg mettre à genoux rek wax groupe bobu ni leen japp leen tel et tel parce que information yépp ngay ñom ku fa ñew xam nañ kañ nga fa ñew ban heure nga fa ñew lan nga représente mu ngay ñom depuis l'aéroport wala benen côté bo jaré mais surtout les otages français comme France participait wul ci guerre bi il fallait que ñu punir ko boudé otage italienne yi ñuy wax ñaari jigen ñoñu ben affaire lañu mer moy affaire colonel Gaddafi parce que comme defa nuyé war ak Italie xam ngeen ni def na fi rencontre ak Berlusconi ta amna yu ñu commencé diko deal ta bu sañon ken du ko ci jitu motam nak pour mu créer Berlusconi problème motam mu joxé des ordres pour que ñu japp otage yu jigen yoyu pour que mu mettre à genoux Berlusconi ci niveau Italie yépp ngeen ñun élément yépp ngeek man amna ko ci texte amna ko ci film waaw yakana xawma ci yeen ku ci suivre film bobu Mauricien mi momako envoyé bi mu ñëkke génné France ñu tuddé ko le monde de Bush bor xolé film bobu
takat ay collaborateur de bouche rek ño doon intervenir ci film bi ak membre CIA wax la yi nit ñi neub yépp ak yi ci am ak réalité bi lan la lolu motax ci sen bir investigation yi ñuy def actuellement man depuis que ma wacc fi Italie depuis ma wacc fi de près ñu ngi may suivre pourquoi parce que ñom dañu ni fi liñu wara empêcher actuellement moy Moustapha si jamais bu mu am contact ak Ben Laden taxi bi mu ngi ak ñun taxi bi mu ngi ak ñun pourquoi parce que dañu ni ñom islamiste si tu ñom Ben Laden am nañu xaliss am nañu arme mais amuñu protection mystique té ñom gëm nañ ni protection mystique amul sax makka amul medina mais sénégal amna fa mak ñangé ak lu nga xamni buñ doon talkano yi ci aduna bi yeb bu la nexé du tak jerejeuf barakallahu mbalay jerejeuf barakallahu bisan batakhna bisan bisan jerejeuf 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 barakallahu wallahi ndaysan barakallahu jerejeuf bisan bisan batakhna dedet nank rek waaw mana parce que xam nga bu ciow bare te ñu lendemal bop yi ci yo xamni amul da fay laaj ñu leral ko waaw dedet ngeen may ñu touti rek ñu yeggale touti rek waaw donc protection mystique bop ñom mom lañu xamni bis bu ko ñom Ben Laden amé luñ dul man ci aduna bi amul da xamnañ ni amul makka amul medina amul fas ga cheikh teud amul fenen senegal rek la am wa bu ko defé am nga mom lay bindi ni ci bateau protection rapprochée protection rapprochée du ay nit wër le ni dañ lay sam mais protection rapprochée lenen la mang koy fateliko bima nekki ci prison bi sama way jur bu bax ba ndeysane serigne ko sombaké da fa ñew set ci ma gannaaw timis me recevoir ko ci bureau greffier bi ndeysane karok rangoñ yeen sax genn na mune ma dom mune ko mune ma fi nga nek fi sa bay bu la fi fekkul bo genné dina rouss mune ma lolo tax ma ñew set ci la waye itam di dalale sa xel len mune ko mune ma gi nga sama mborom Touba wa mune ma kërak bañ ko jëlé ndar mune ma indi ko pour embarqué ko mune ko set mune ma cellule bañ ko duggal néna bu défé ni jëm jëbi lal fi bu défé ni waaw dama am rek luma len bëgg nek ci piliké rek waay ndaysane xayn na ku nek ak sa xir ndaysane waaw wallahi ndaysane da nga len di yërem ndaysane ngeen déglu tuti rek waaw mune ma kon nak yeen ñi di setam kon bu ngeen ñewé tay ji sax nek ci lu melni te ku ñew ngeen mëna dugg ci bureau diko recevoir kon ngeen sante yalla wa ndax seen mam yi fañu jaar yeen du ngeen fa jaar wa mais lolu lu ama am la lu wer la bu ko defé
moy li Babacar wax sank dafa am lu nga xamni du luñ lay waccal loy tabaxal sa bop lay don wa ñun ñi fi tok ñep tay commencé ko ci Abdul Ahad bi parce que gis nga waxna ko ci conférence au Koldaba président Ablaye Wade moko wax fan yi ak Seyid Cheikh dak koy faral di waxtan ak mom la man toujours ay 23h lamay convoquer ñu tok di waxtan yiku gëna ñor daf koy wax ak man lélé mu wax ma sax luñ dul wax ak Seyid Cheikh way limu wax Seyid Cheikh fan yi niko serigne bi ma mu ko xawma ndax suba la fi joggé xawma ndax tay ci ngon la fi joggé way lima gëm bëggëm ko moy Sénégal dara mënu ko sauver loolul diiné mënu ko bëggi sé sama dem yi may dem Touba yépp ñu dafa né xeyna nek gi ma nek mouride motax mais dama bëgg wané rek ni budul diiné réew mi du sauver wa xam nga loolu moy firi li Khalifa Babacar wax sank wax ni ambassade yi ci aduna bi yep amna lo xamne buñ ko amé war ko gëreme sen mam yi ak sen bay yi wax na deug parce que amna lo xamne amatul fenn lolo tax mom wax lolu mom président wadni xawma tay la fi joggé xawma ëlëk la fi joggé waye buma sañon Sénégal gi ñu gëm ni diiné moko mëna sauver lolo tax may dem di séti kilifa yi pour di wax ak ñom kuma amit man la demal nga séti kilifa yi mune parce que amna yo xne laïcité jëmu ci rew mune da ngay xam lan moy particularité wa loloy tax yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam dafa am toujours lu mu dan ñaan julit yi bu jëk bi moy julit warna rus di provoquer julit comme mom julit itam warna rus pour kudul julit di provoquer mbok julitam ñu yek ni complice la ja al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu moy du ko provoquer wala yuslimuhu teyit du nek complice ci kuko nara provoquer ba ca dess nak mune al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi julit deug moy ko xamne sa jeufandiku julit du ca loro sa kaddu yit julit du ca loro koku muy julit donc ce qui veut dire que seug ak sigi bi amu ci solo bu ñaar yi ñewul di nga seug bet basang yu fuk te do dem fen wa parce que yonenti bi dafa wax bu graw dafa wax ni nit dana yafal bopam ci aduna di yafal bopam ba tollu nu ken tollu et pourtant ëlëk bu ñëwé ci kanamu yalla buñu ko peser poids am du ëpp la ko yo mi xolal lolu di yafal sa bop ba tollu ñepp naan ay diiw na mu tollu nga faatu ñew ci kanamu yalla ñu peser le yalla ni sa poids du ëpp la fu yo parce que fofa di say du fa jox nit valeur mo fay jox nit wa motax diine yalla nanguul mo xam diine la mo xam tariqa la mo xam daayira la yalla nanguul nga def ko li walaf nan kudul toxu do xam fu deug neexi lolou ken du ko def ci diine wala nga def ko ci tariqa wala daayira ah ma ñew seet ñom di way nu seen yef yi mel ñoo tok ñaari semaine ñetti semaine ah way fi de yi day way xara ma dem seet ñom diiw lolou ken du ko def ak nit lima len wax ci avion bi ni la war nga na bala ngay dugg nga xam ban pilote mo lay piloter nit dafa war balay dugg ci dara mu xam lutax mu jog xamit lu muy wut xamit li muy wut ndax fofu lañ ko wara amé wala fenen
parce que dynastie yi ma la wax ni lay yalla dafa baye ñu daan dara taxul ñu daanu ludul ni alakhiré lañuy wuté ci diiné waye aduna ci ñeneen lañ koy wuté mais bobu du dox ada umma li qaisar wa ma lillahi lillah rendons à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu koko amul fi fi da ngay mëna nangou ni lepp rek yalla bo teunko ci yalla sa aduna man na bax sa alakhiré man na bax waye bo teunko ci leneen ni pour aduna ji bax la nak te bu ëllëgé yalla ji mom mëteunku ci diiné ji yalla day tok dila xol aduna ji du jak alakhiré ji du jak wa parce que amna ku nga xamni buñ ko bolé wul ci ciéré ji yépp day xajam wa motax diiné du nangu ñu def ko comme genre musée ken du ko def genre musée mas nak wax ñom mauricienne bi bama yek ni kérok sax xawna len poser problème dama jaar kërëm gis photo serigne babacar gis photo cheikh alhaj malik gis photo seyid cheikh amane len yendi yenama gëna ñëmé ñu né ah ci lan mëni photo ñi ngeen def fi ci sen salle bi ngeen di waxtana lu né waxin la ne xamna ni duñu wax lu bon waye itam kilifa dafa am fu muy tollu fo xamné li ngay café sax waru ko dégg té ñom buñu nekké barzax lañuy gëna sensible té buñu nekké ci kaw suuf mo tan nak def sen photo ci sen neek wala sa salle bo nopi ku mu neex nga xaxataay legui pass pass nekatu fa legui keur ga musée la da nga fa conserver photo bi mais conserver wu lo personnalité ki nga yaakar mu melni lolou motax aduna bi problème bi posé wu moy alquran legui presque ci pièces yi ñuy conserver ci musée bi la bok mais ken dootu ko appliquer sunna yonent bi légui dañ koy melni lu koy exposer ci musée bi mais ken dootu ko appliquer tan ak taraktu fikum ma intamassaktum bihi am nga batu ma intamassaktum ñu bari firi wuñu ko tu fikum ma intamassaktum bihi am nga batu ma intamassaktum ñu bari firi wuñu ko ñu bari dañ nan fek ngeen téyé ko e bis bu ne nit téy alcorane té du tax mu dem fen motax ma intamassaktum bihi fek ngeen koy appliquer bayina fi lo xamni fek ngeen koy appliquer lan tadillu abadan bu kenen sanko it yeen du ngeen sakku ñu ko lan mu ni kitab allah wa sunnati yune kitab allah moy lan yune muni moy sen raison de vivre yune ko sunna bi moy lan muni moy sen mode de vie jeexna ñaar yi mo sekk nit ñi raison de vivre ak mode de vie raison de vivre bi alquran ko incarner waye mode de vie bi sunna yonenti be ko incarner jeexna wa motax nak yonenti bi amna lo xamni bu ko day wax nan la ko yafal sa bop fi ba tollu nuné bo ëllëgé bo ñëwé yawmal qiyam ñu di le peser ce poids du tollu sax ak laf yoy yonenti bi waxuko pour empêcher nit ñi ñu bañe dundu ku baax taxul mais yang koy xol tay ji ci feu rouge yi nekk ci mbéddi est-ce que ñi fi def feu rouge pour empêcher borom auto yi motax dedit mais buñu bayé circulation bi kenn ku ne défé na nga bëggé dina ci ñu dul doxé sen toxla motax feu rouge nekk fi bu bi véré bé rouge warul tax nak ki bosom rouge mu méré borom bu vert bi ndax bu muñé touti bosom vert lolu moy li xew ci digënté religion ya actuellement
ndax buñu bëggé kenn ku ne def laisser aller mais nit ñi duñu dem mais nañu bayyi touti bok am lo xamni dana servir comme feu rouge bu ki vert les touti que les rouges les mu taxaw touti buñu togué touti ki rouge le won vert le que vert le won rouge le muñ gogu bo amul aduna tukki wa moy li xew actuellement wa bu ko defé kon nak tawli da fay paré puisque nit ku nek lan mo nek khalatam dang koy xam xam nga chef d'état yi nga xam ni ño massa nek maison blanche commencé ko ci ñom Roosevelt ba ci ñom Eisenhower ba joggé fa ñew ci ñom président Johnson ba ñew ci ñom président Nixon ba joggé fa ñew ci ñom presque ñom Kennedy ana Kennedy mo jitu après ñom Nixon ñew mais yoy yeb ba ci ñom président Carter jaar ci ñom Reagan ba ñew ci le George Bush le père ba ñew ci ñom Bill Clinton ba muju tay ji ci George Bush W Bush non le fils Allah il est saint maintenant W bi moy William George William Bush non le tout auto buñuy wax nan ni la gëmé diiné ak ni la diiné démé ci mom yoyu c'est des faux problèmes ñun xam nañu kan la xam nañu numu juddo xam nañu numu yaro parce que yaayam yaroko té kérok wa CIA ñu koy traité de tous les noms ci affaire 11 septembre bi ciow yu bare yoy yépp ñu diko indi parce que ñom ci seen bop def nañ ci débat bu day nañé parce que gis nga tay dafa bax xam nga ci gannaaw dañ fi jek rek média bi def ben sortie bu nga xamni kenn xamul sortie bi nu mu démé Jacques Chirac mu ñëk gënde def ben déclaration ni joxé né des ordres parce que dañ wax ni dafa am ben xalé bu jigen bo xamni juif la dafa am ñuko fekk ci métro bi dem agresser ko té ñiko don agresser ay antisémite lañu mu daal di genn nak mom Chirac ñëk genn wax lu ne takat bobu bi muy gar walé yépp bobu musulman yi lay gar walé parce que japp na ni affaire bi ay musulman ñoko def naka la genn ba nopi président de l'assemblée genn wax waxam président au parti mo UMP genn ku ne genn wax lu ne ñu wax lu ne melni kuy dut baram musulman yi ciow li bari ñu fune bis bu ne journal télévisé ñu nan xalé bi ñu agressé dem ba quelques jours 3 jours après biñu défé enquête fu ne ñu dugg fa dem set caméra de surveillance yi nekkon ci ki yu métro bi gisunu fi ben agression ñu mujju ni nañu sonal xalé bu jigen bi wax affaire bi naka lañ ko sonal ba ca bi rek mu ne wax deug yalla ken agressé wuma mako sas xolal ma lolu mako sas légi nak ñepp genn ni waw Chirac mi genn en tant que président de la république presque institution française yépp ña leen représenter ku ne genn nga wax mais man bima ci genn choqué moy amna ben responsable politique ñu laaj ko waw légui ak déclaration yi genn def ba nopi té légui agression bi amul lu genn ci xalaat muni les responsables politiques montent au créneau lorsque les médias montent au créneau mais mas nga gis erreur bu tollu non responsabilité benn bi nga yor ko journaux yi bind nangam rek yow itam en tant que responsable nga genn wax ta amulo preuve motax tay bax koku ñun ñepp la war ku ne war nga bala ngay wax ci dara nga xam nu mu démé ba motax yu mel non dafa commencé di indi ci parce que gis nga liñ nan li ram ci ñak bi la jëm xam nga kérok bi attentat bu Madrid bi amé le 11 mars motax c'est extraordinaire ci nga xamé ni li wolof di wax nan bo bañé nit buy sangu ci ndox sax ngeen ko yang may feundal attentat 11 septembre bi bu 11 mars bi bu Madrid bi dafa am ñu organiser ben débat ci
Antenne 2. Debaba, nous invitons l'ambassadeur pour Israël. Nous avons dit le terrorisme, l'islamiste qui a été fait pour l'adoune, nous avons dit qu'il n'y a pas d'argent. Maintenant, nous avons dit qu'il y a une solution. Nous avons dit qu'il peut éradiquer le terrorisme. Amchi Ben Waibu Wahni, le nouveau premier ministre socialiste de l'Espagne actuellement, qui a ramené mon Delossi, contingent espagnol, Bidamon Irak, mon Dal Wahnani, Bunyu Bege Fehebe, terrorisme Bideng, Bunyu Fehebe, État islamique, Yep Nekai, État démocratique. Dès que nous l'aimons, Bunyu Fehebe, État islamique, Yep Nek, État démocratique. Nous avons éradiqué l'opposition. L'ambassadeur d'Israël, nous avons eu un débat. Si vous avez installé la démocratie dans l'État islamique, vous avez une démocratie de l'État. Nous avons eu un mouvement islamique qui a pris le pouvoir. Mais il y a eu un silence de mort. Ci bir débat bi ken waxatul ku ne ni mëkk di xol sa morom parce que rek né nañ leen bu ngeen défé démocratie mouvement islamique yi ñoy jël pouvoir yi parce que population yi mouvement islamique yi ñoo leen contrôler nga gis ñu melni dañu am gag parce que pour ñom bëgg ñu mouvement islamique yi jël pouvoir yi kon yef yi amna lu muy nuru kon dootul démocratie moy ne ku ne fallu way kuy woto diine bokko et pourtant ñi yoré diine ñoo gëna xam doxalin ñi ci res dafa tollok dañu amé sen responsabilité rek amna lo xam duñ ko xëccu mais amna ño xam ni li nga xam ci téréline ëppuna ma ngay fatéliku Ablaye Wade mi bi muy soga gagner élection Boba defagul sax prestation de serment demagul sax boba palais boba mu ngi nek méridien président man dama tok ni di préparer pour dem voyage Paris xali bi ñew ni ma ah amna ku fi woté téléphone ni yow la soxla néna met Ablaye Wade moko waxon ni def la soxla ndax man na la jot ci téléphone maniko lu mu wax nak legui da comme coupé na mu ni ma wa dafa waxone dina rappeler ci kanam tuti mané ko kon bu rappeler ngén pass mako naka lañu tok tuti téléphone bi soné wat mom mu jël ko muy ki woté won bu xali bi ñew ni ma ki woté won mo woté wat néne maître wat mu ngi tok di xaar pour mëna wax ak yow mané y a pas de problème jël communication bi après commencé nu yon tek maître wat ndokel ko ñu waxtaan mu ni ma Moustapha xam nga mom def ma daf ma def dom mais dañu yabante touti ndax dañu xamanté ci yu bare waaw xamna ma wa bo election ma san jot mak mom ñoy def ordonnance yi waaw xamna ñu bare tata Ousmane Ngom xamul lolu keneen xamuko mak mom rek wa ñu yabante nak dañuy waxtaan yu sori mak mom lélé ñu teju mu wax ma yo xamni lélé bu soxla gor gi te mënu ko gis sax mu ñew wax ak ma ni ma demal nga wax ak gor gi après nga rendre ma compte ndaysan nak muni ma dama bëggoon nga ñew ñu waxtaan ndax comme dal ma ngi jot yef yi ta xamna ni buma ci joté yit yalla ak seen taxaway la ndax la ngeen def demb moy soga ñew tay waaw muni ma nak ta rew mu melni ku ko jël nga am ñu la jappalé té yeen nak comme yeen ko don son buma sañon bala ma wax ak ken ma wax ak yeen banapi mune ma bëgg na gis sax seigne cheikh mais buma sañon gis lañu waxtaan banapi après ma yobante li ci seigne cheikh man ko mais y a pas de problème ma ngi don wara dem paris légui ci ngone mais man na jaar légui gis la xalé bi mom yobul ma sama bagage enregistrement man ma gis la après soga dem mune ma wa nga dimbalé ma rek nga ñew ñu gisé après ma ñew deug yalla ñew njabot bi ma fekk fofu ci buntu bi ne ma nga xaar tuti président daf don yéssal njab ma tok ci bir salon bi diko xaar ci méridien président mu yéssal ñiapam da di ñew ni ma bal ma dé sama fi dañ ma faté indil serviette bi ma ngi toy sax waye ni ma toyé ci ñiap mi la lay nuyo ndax sama ñiap barkel wa
ñu nuyonté ci toyay bi nonu mu tok ci canapé bi ñu tok ñu commencé waxtan munima rew mi di jël nako yalla ko dogal té yit wa dëgg yalla seen taxaway man kenn duma ko wax xamna nu mu démé demb xamna nu mu démé tay way nak rew mu melni kenn mënu ko doxal té yeen seen xalaat kenn jëluko ma bëggon nak wax la lima xalaat nga wax ma yow lu ci né lan nga ci xalaat ma bolé ak lima xalaat ma sék mu dem ko wax point par point lu ma wax rek ni ma nangam bi dama ci xalaato nangam mayit maniko man de budon man ma xalaat ci nangam wala ñu defé ko nangam munima wa bobu day rafet na da di koy noter lélé nga wax ko dara it muniwa lolu sax man na né wayé nangam ak nangam la ci ragal kon buñ ko défé won ni dafa melni moy gën maniko batay bobu it li nga wax lolu jaaduna mun di noter ñu diko def diko kérok la mu jukk proposer ni ma da fay tass assemblée bi man ko bokay def légui di yaqku bokay def légui aduna di dug na maniko parce que sa parti falou la maniko da nga am chance tass ak sénégalais tay chance bi ñew tombé ak yow maniko motax warulo tass assemblée bi fek amulo sa parti bu wor bu la wara man défendre luko may ba watul cohabitation moy am damay nga nek président benen parti indi premier ministre am ta day poser problème bu fekke ne surtout dafa bokku ci mouvance opposition bi maniko koko du marché munima wax nga deug kon nak limay def moy ma organiser wat sama parti ba am assise bu wor sogo nak djublu wat ci yu mel non pour wax len ni len tabarakallah lepp luñu wara doxale yalla ngi def souter liñ ci amal ken musuko gis nga dafa dal ben nit fan yele passé pour wax la gis nga boy xol nit rek ni dal di jaxase yu bokul da fay laaj tay dama dajek ben capitaine armée fele ci Kolda fek man setlu wuma ko won ndeke masna tassek mom bangi bobu moy diriger contingent ONU bi nek fofu casque bleu ma dajja fak mom ci aéroport ba mu nuyon tek man waye setlu wumako bañu dajje nak Kolda nek mom mo yor legui ki bi nek fofu ci niveau Kolda mom lañ fa affecté waaw mu dadi ñew dadi may nuyu présenté wu fek mok préfet bi ñu and mu ma yow dana la gis bangi ngay ñew di set ci patassé munima patassé di gis nga gañi di jamono bu ne dañ dan ñew fofu rek pour jël xalissam ma xamné man la bëgg japp ni mayit lolo ma fa indi mais defu mu jinde san ma yërem ko mu am kers man ko est ce que xam nga né à l'heure actuelle fi ngay waxé ni man ko est ce que xam nga né patassé mu ngek suñu 500 millions fi ma tok di wax ak yow man ko ñun ñoko ko abal bi muy def campagne am té ñi nit ñotax mu gagné élection yi fofu ci Centrafrique parce que même ci walu ñaan man la ko confier won bima démé ba def istikhara bi ñu wax ma sarax yi mu wara def ni ma budon julit affaire bi dina gëna am solo mais comme du julit il faut que yaay jël ses responsabilités dina gagné mais bakkan yu bari dina teud ma téléphoné ko ba nopi picci dess ci bir istikhara bi ñu ni ma wax ko buy def campagne am bu mu dugg avion bu mu dugg hélicoptère ma wax ko ko mu deugar bop ñu tek ci une semaine mu dem dugg hélicoptère am and ak hélicoptère ba daanu ci suuf na téléphoné ma 11h di xixat ci téléphone bi en tant que président de la république di xixat parce que man mon frère rek lamay wax mon frère mouluma incroyable mais vrai di ma netalé accident bi nan ma bo gissone hélicoptère bak namu mel ko le nit koku nit genn na ci doko gem mon mayé pourtant amna ñu dé mais man yalla défal na ma soutra ay quelques granitures rek la am nonu gratinure donc waye xamna rek sen ñaan yi amna solo waye rek man ma respecté wul recommandation yi nga ma joxone
atana koku bi mu commencé na xamna ñu fa daan ñu xamna ni pour xaalisu patasse man ko fi ñu tok may wax yow man ko mu ngi ak sunu 500 millions bo xamni deureum la ci fayul parce que mo waxon ma bolé ko koku level pour mu def campagne ma bolé ko sama ben xarit munima comme ci yow le joggé rek man woluna wax ko na ma jox numéro comptam ma jox ko mu jox ko numéro comptam lata muy am 24 heures defal nañ ko transfert 500 millions ni ko nak legui bo gagné élection yi li dess ci 12 milliards yi nga xamni mom nga bëggon ki pour arrière des salaires yi ñun man nañ ko négocier ak yow ñu fexé ba jox nako mais pour te dire mais nit ki mom mu ngi defon ni dañ do ñëw fofu pour wayan si te yegul ni en tant que président de la république ñun ñu nga ci Sénégal mu yor suñu xaaliss et ba légui fatali wu mako ne ko suñu xaaliss fay mako ta xamna fa mu na actuellement ndax ma nga togo ci goroba parce que mo jur jabaram et adama mo jur jabaram mi ba légui waxuma ci dara 500 millions fi ñu tok may wax ak yeen te ñun wa dara ji wa mustarjidin ñoko ko abal billahi wal kitab ba tan na kon pour wax len ni len ñun amna luñu xam amna it luñu mën ba tan na kon ci cadre ligue bobu lool rek mo ñoy indi fi ci Italie moy li khalifa wax sank wax ko ci turu ambassadeur bi li témoignage la mi li doléance la doléance bi bi ci ëpp dolé moy walu ñaan ñaan biit bi ci gëna ëpp doolé yéena ngi ni kenn ku ne problème keuyit moy sa problème ba tan yoy yeb ñu ngi ci xalaat xeyna demaguñu fi ak ñuy dem waxtaan ya ñu wara waxtaan ak ñom ci niveau ambassade bi ak yi ñu wara waxtaan ak bokk yi nga xamni ñom lañ ko sékkal ci niveau bi fi ak li ñu wara waxtaan ak autorité yi dinañ ko sét lepp lu nga xamni yalla mën na def sutura mu mëna yombal yenn yi inshallah luñ ca mën ñu def ko ba bolek ñaan yi nak parce que duñ ko def ñaan rek kessé mu jeex mais dañ koy bolek démarche bu ñu mëna def pour mu yombal ko ñu def ko bi ci dess itam amna ci ay idée yo xamni mang ko don lancer ñom Babacar wa parce que fele ñu nek ci Dakar sunu étudiants yi nga xamni ño yoré cellule bu mouvement bi ci université ba Charente Diop dañu wut ay logement yu ñu tuddé Darul Mourchid ana le responsable moral mom lañu parrainé kër yoyu ñuy jël ñom légui étudiants yi wara jàngé ci université yépp ta amuñu famille Dakar amuñu ko leen accueillir ñom ño leen di jël en charge yobbu leen ci logement yoyu téé leen fa bakkar ak ñuy décrocher sen diplôme bo légui tam yenen étudiants yi bokk ci mouvement bi di leen assister ci ay fourniture ak ci yépp ak même ci sen walu jang bakaro yalla def ñuy am réussir bob donc xalaat yu mel non fu mel ni aussi lu jaadu la pour que ñom ñu diko amal wut lu mel ni Darul Mourchid pour que kep ku fi ñew waxuma na sax Mourchid dek mais kep ku fi ñew di jamu yalla bo amé difficulté ñom buñ la mané héberger wala ñu man la aider wala ñu man la assister bu baba lolu farata daïra bi la dina ci travailler ak ñom dina set itam ci yeen condition la man nek ak it action sociale bu muy andal pour ñi mëna gul sen bop ñu man leen di leen dimbalé bakkar ak ñuy mëna sukkali ko pour mëna dimbalé sen bop wa ba tan na kon nak wa bu ko défé li wolof di wax rek na ndimbal na ca fekk loxal borom ambassade yi wa deug yalla dañuy am ay limite luñu yene ci rew jamour lañu ne du lepp lañu disposer ba mu jeex bu ko defé ñom lañ ca man ci côté ñom ñu def ko waye li ci dess itam yeen ci niveau daïra yi ngeen set nu ngeen di organiser wo autrement et que mu bañ yem rek ci niveau parce que ay tidiane lañu mais tous les sénégalais parce que man ma ngi len di wax ni len man gisuma lu upp doole li parce que yeen ñep ngeen nek Italie xeyna ku nek fa nga nek ak sa morom fa mu ne sore yon occasion bu melni bu amé ñep joggé sen ruk ngeen dajé ci ben salle bi mais koko ku ko xeb do nit
ba taxna ci beccëk bi rek tay ngeen dajé fi ni kenn ku ne ak la nga yaakar ba lañu fi joggé ñu def ñaan ñaan bo xamni dañ koy sellal ñun ñepp ñu ñaan ko kenn ku ne ya xam lo yaakar way ci barke yonenti bi ak ci leram ñu jël suñu ñaan ñu acc ko ci mom duggal ci soxla ku fi ñew mo xam ku am ligéy la té ligéy ba xawa ñagas tuti wala ko amagul ligéy té wut ligéy wala kuy def commerce té yef ye doxagul namu wara doxé ñu ñaanal ko yalla pour yalla may ko mu dox namu bëggé mu doxé ko wala ko xamné xeyna da nga am ak gus tout bo wara mëna doxé li nga bëgg ñu ñaan yalla nga am ak tout wala ñi nga xamné itam dañu yor seeni njabot fi te bëgg rek yef yi gëna baax gëna marché yalla gën leen ubbil buntu xéewal yoy yeb ñu duggal ko ci bir ñaan yi parce que yalla mom pour ñepp la fi nek te yit amul gemmiñ gele lay nangul wala gemmiñ gele ku selal sa ñaan rek yalla mën na la dimbalé ci la nga né waaw bu ko défé kon nak beccëk yu melni occasion la pour que ñu def ko ñaan kenn ku ne ñaan la mu gëna sell ñu def ko ci parrainage yonenti bi bu ko défé kenn ku ne duggal say soxlay bop duggal soxla ñi nga am ñaanal say bok parce que toujours dañu ni ñaan bo bëggé yalla gaaw ko nangu bala ngay ñaanal sa bop da ngay ñaanal sa mbokk bo nopi bo ñaanalé sa mbokk bo nopi bo ñaanalé sa bop yalla da lay gaaw pour nangu ñaar yépp wa atam na kon nak xajuma sax def tembi xajuma ko yeggalé dess na yu bari mais guddina té itam li amone solo rek moy dajé bi wa waxtan yi du jeex te itam cassette yi mu ngi fi te itam comme li khalifa babakar wax neena ma kon la prochaine fois ma ñew rom kon nak ñu paré pour ñew rom wa inshallah wa bu ñu ci joggé itam man ko waxtan nek ñom babakar ñu sét nu ñuy programmé ci niveau axe europe programmé pour france programmé pour Espagne, programmé pour Portugal. Waouh, waouh. Bu ko defé yoy yépp ci cadre liguey bi, amna yenen sax yu ñu projeté parce que université du Ramadan bi mo djégé motax yu bari ñu xalaton ñu ni nañ ko bayyi bam gën yaatu. Mais bu université bi passé, dina def benen descente Italie. Pour ñu def tournée. Dëkk bu né bu section daïra bi né dana fa dem buma paré ci Italie dana wacc France deuk bu section daïra bi nek ci France dana fa wacc waaw buma paré ma def ko Espagne la même chose waaw buma paré def ko Portugal buma paré nak ñu soga def ben réunion de synthèse pour axe Europe ah. Parce que de ngène colonie de vacances ci amone ci daïré bi ci réewuma colonie de vacances la yu nga xamni c'est uniquement pour que la renaissance du daïrétul mustarshidin wal mustarshidat mu melni juddu wat bobu nak du yam Sénégal day ñew ba fi ah. Day dem ba France da fay dem ba Espagne da fay dem ba Portugal da fay dem ba États-Unis da fay dem ba axe Afrique yep ku ci ne fokk dana am ay changement yo xamné dañ ñu ko def ci daïra bi waaw waaw légui dañu ñëw pour conférence mais buma dello ba ñu jëm ci université bi ba nopi dina tirel programme bu bess bi daïra bi wara dundé mo xam ci Sénégal mo xam ci section extérieure yi la ak fum ci man doon benen rythme la ñuy dundé bu bokul ak li xewon waaw waaw bu ko defé nak kenn ku ne jëlal say disposition té ngeen waxtaan ci seen biir kenn ku ne sétat sa bop wa bu kenn ku ne di wut ko nan diw li wala diw la kenn ku ne sa bop ngay sét yo lo mankélé ak it lan nga wara yok ci sa bop ba def lu upp la nga daan def waye bu kenn ku ne nan diw li wala responsable sangam yoy yep tek len ko ci souf kenn ku ne amal sa fas fasu bop
am sa yene bop ni fasiyene na fi ñu jëm ma def fuk yop ya ma daan def ah koku nak jom la am la confiance la wa goor daf koy def jigen daf koy def mak daf koy def xalé yu tuti mais surtout xalé yu tuti ñu jëm ci comme niko Babacar waxe ñu réorganiser len wa parce que demb ma ngi len koy wax ñom damay xol ci télévision bi ñi wone ben émission bo xamné le ministre français de l'intérieur moko don def mais ci bir émission bi mu invité li ñu tuddé la police cadette da moy légui xalé yi nga xamni ñoo am 11 ans jëm 15 ans lañu commencé di recruter di def la police cadette parce que dañu wax ni amna lo xamni bo féké mag mu tollu fenn fi am njabotam limu bëgg yëp duko man ba mu jeex mais xalé yu tuttu yo xamni amu guñu kër yenn responsabilité ñëwu ñu guñu ci ñoom amna luñuy man lo xamni mag mi amé responsabilité duko man na def ba mu jeex mais loolu mo valable ci daïra yi mo valable ci yi ci dess yëp bu ko défé dinañ organiser wat cadet yi organiser wat aussi cellule yi organiser wat commission yi yoy yeb ben bu ci ne dañ ko waxtane man ak ñom Babacar ak Mori ak Mor Falsi ak Babacar Sey bu Portugal koku ci ak Europe parce que boudé ci niveau États-Unis d'Amérique ñom ñu ca bari ñewon nañ ci colonie bi jox nañ len les recommandations commencé nañu dem di ci liguey ñi ñewon ci niveau Afrique itam ñom itam ñu nga commencé di ci liguey pour que ñu bu université Ramadan bi passé nañ ñu soko commencé jël disposition yi pour que daïra bi doxé ni mu wara doxé bu ko défé kon nak bu boba ci lay def des sentiers pour fenn fu né ma dem fa ñu tok ñu wax sét naka lañuy doxalé liguey bi yépp ñu remettre en cause yi ñuy tardel waxtane ko set itam ban façon lañuy mëna redémarrer wat liguey bi ci façon bo xamné résultat bi dina ëpp ni mu nekk inshallah loolu la néwon dina len ko informer bu ko défé rek ngeen bayiko xel kenn ku ne commencé réorganiser bopam commencé set naka lay téé walu dayiram bu ko défé sen responsable yi ñom ñoy nekk set nuñ ko coordonner ak yeen ci façon ba mu wara nekk bama am jotu ñew nak sur place ñu set nak naka lañuy dérélé kenn ku ne ñu wax la nga wara def ak la nga warul def fa nga wara jaar ak fa nga warul jaar ñi wara jappalenté bu dé goor ñi bu dé jigen ñi bu dé mak bu dé ndaw kenn ku ci ne la nga wara def nga def ko inshallah ñu ngé balu ñepp ak ñu ngé jaajeufal ñepp kenn ku ne ci sa taxaway ak ci sa yéene ak ci sa participation ci liguey bi ak façon boko defé tabarakallahu comme niñu ko waxé won ci njaal ben gi ah sunu mbokk mom buma né wa ambassade day melni day officiel bamu upp té man ñi may waxal ñepp samay mbokki bop lañu khalifa Babacar bi tabarakallahu waxna len ko ci fa yef ya commencé da ñom seen wayjur soxna sukan moko indi tuawon tabarakallahu donc xamul luddul ñun sunu famille lañu wa tabarakallah lima wax ci Abdul Ahad surang bi waxna lu rafet lu ne barki demb nima man dal ñew gi yima ci contane de vop nima xalé yi ñew nañu fa way lima neex moy wax ju rafet ak yaru gi ak yiwe gi ak xalaat yu rafet yi buñu sañon ñepp di xalaaté non nima yow nak yag nañ la sop ta xeyna tay lañuy soga am occasion pour Dakar lo ak yow ni ma bi ci dess sa goro la parce que soxna lal la maniko lolu xamna ko wa tabarakallah mu wax yu rafet nonu faf ambassadeur dal di téléphoner muniko ma ngi ak serigne bi ci salon d'honneur bi mu passé mako ma waxtan ak mom ndaysane mu contane lolu mom itam dalal ñu jam ñaan wax lu ne ni ma inshallah xeyna duma man ñew waye dina wax serigne Babacar mom mu ñew représenter mom mok Abdul Ahad nañ fa tew nonu faf khalifa dal di woté mom itam ñu passé mako mu melni kuy bëgg dé ci téléphone bi wa na bu mënon ci sasi day naw rek daal di ñëw ni cëpp wa day san wax lu ne ci téléphone bi mu melni loolu itam tuuti wul mu melni tabarkallah itam e bokk yi ñu ko bokkal comme niñ ko waxé ci njaal ben gi sang yu bax yi fi dajé tu bokk ci tariqa mouride serigne kerno mbacké bu nga xamni moy rakko serigne modou kara serigne modou kara téléphoné ko pour wax ko ne ko na nga ma dem téwal man ndax buma fa nekkon may téwal son bop serigne mam mor mbacké mom itam ñew téwal bopam
sen njabot yi ñu amul ludul ñom fi ci niveau Italie ku ne ku mëna ñew ñew nga ku mëna participer pour wané ni yef yi sa yef ka def nga ko yenen turuq yi ci dess yep mo xam ñassène la mo xam layène la mo xam qadir la kenn ku ne à ta manière participer nga namu gëna rafet kon nak ñu ngi sant ñep parce que lool rek mo fi bayyi nit ñi waaw andondo bi kenn ku ne jappante ak ñinga am ta du téré kenn ku ne gëm la nga gëm loolu du wañi dara ba défé loolu ñu gën ko dundal waaw waaw wala indexant ah dañu ma wax ni sama jigéenu bop di sama soppé mom lay tuddé bopam soxna mu mbacké day wax né man may soppem ndeysane motax lu mu narona wax chamignam bu sante mbacké du ko ko wax man lay wax bopam bu ñëwé Dakar toujours bu soxla day dal di téléphoné ni wax len sama chamign bi ndeko soppem moko soxla wa bu ko défé ma recevoir ko mu ñëw wax ma lamu xalaat ma wax ko lama xalaat tabarkallah bu ko défé wëlëré bobu jaar fi mu ngi tok ci bir salle bi mu yobante pour ni nañ ko wax ni ko soppem ñew na nak ma nuyu ko ci sen tour te sant ko tabarkallah content nañu bu baakha ba ñu ngi wax ni itam suñu mbokk Omar Niang bo États-Unis mom itam mu ngi fi fa tabarakallah sama goro la sama toñale la tabarkallah ba tax na mom itam ñu ngi koy sant ci téwayam te diko santale bokk États-Unis yamu joge yep ñu ngi sant kep ku fi son goor wala jigen mak wala ndaw ñu yoré organisation bi kenn ku nekk ak sa choono ñu yoré walu technique ku nekk ak sa choono ñu yoré walu sécurité ku nekk ak sa choono soxna yu jigen yi fété wo ci wañi ku nekk ak choono kon nak ñom ñep ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 fay leen yalla yalla barkelal leen yalla yalla yok soutrey yalla yalla defal ñep tawfiq kenn ku ne ni nga ñëwé ci jamm yalla la yalla defal jamm nga delu ci bokk ya nga joggé yobale jamm te dara lo ragal do ko gis ñi jaxlé ci kayit yi yalla na yalla indi kayit yi namu gëna gaawé ñi nga xamni dañuy def commerce yi yalla na yalla ubbi buntu yi defal leen xéewal ba ñu am luñu fogul won képp ko xamni itam da ngay wut liggéey yalla na yalla jox la poste bu gëna baax te yalla jubale lak ña ngay liggeyal kep ko xamni da nga am ba nopi yalla yalla yokku la nga am te yalla gën la jubale ak ña nga nekkal te yalla gëna ubbi buntu xewalami kep ko fi nekk yi dalé sa famille yalla la yalla jappalé ci famille ba la nga yéene ci ñom yalla motali la ko te do am difficulté tabarakallah kep koy jang yalla yalla léral sa dënn ba la ngay jang dugg ba nga am te lo fogul won fa tabarakallah ñu ngay gëreem ñepp rawatina meru dekk bi ñu ngi koy gërëm ñu ngi gërëm syndicat bi ci sen taxaway bi ñu taxaw njabot yi ñu ngi gërëm itam sapeur yi nga xamni ño yore walu secours yi ak yépp té assisté njabot yi ñu ngi leen di sant kenn ku ne ñu ngi sant itam ñi nga xamni ño jox njabot yi sal bi fa tabarakallah xeyna tax ñom location lañ koy tuddé waye itam rek confiance bi ñu am ba fekk ak ñom lolu man leen ko jox ci xel mu dal loluy jam nañu sant len ci kon ñoom itam yalla yalla taxawu len te yalla gën len doxal defal ndam ci seen liggey yi ñu am fa tabarakallah ñu ngey gërem suñu wayjuru bop yi niñ ko waxe commissaire Lamine Gueye ñu ngey gërem itam suñu mbokku daara bop bi Khalifa Babacar Ndiaye ñu yagg sekk lu ne fa tabarakallah ba ñew fekkante fi mu japp ci ni mu ci wara jappé ndax xamni yifu bopam la mu sédé ko barki dem ci aéroport joy bu bëgg dé ni ma ñaanal ma yalla li ma gëna bëgg ci aduna bi moy ma bañ leen rëcc wa kon nak ngeen ñaanal ma yalla pour yalla defal ma loolu mu melni kon nak loolu itam upp na xéb tabarakallah khalifa yi li mu wax sank ni naam ambassadeur am yabal waye fi dama di talibé waye dama di xarit ndax ki mom rek la sopp dama di wëlëré dama di dom wana dëgg parce que tabarakallah anam jamono yu nga xamni soxna Sophie lélé bu xawé tawat wala mu soxla yenn piqûre wala mu soxla yenn daf nan nañ ma yénel Khalifa Mbaye rek mu ñew luñ ko fekk nak mu daal di bayyi loolu dug ci auto bi ñew ci soxna si lépp lu mu laaj mu jël disposition yi pour defal ko ko mu melni loolu wané ni ci famém la bok loolu motax tax na kon nak ñu ngey sante ñepp kenn ku né à ta manière de près ou de loin def nga sa contribution tabarakallah
suñu jigéenu bop bi di Sylvia mom itam ñu ngi koy gëna encourager té diko ñaanal yalla da daw bi ñuy def université du Ramadan dafa fekkon mu wara def mémoiram mu téléphoné mettit lu ninu masul tardé université du Ramadan waye daw dafa fekk muy def mémoiram donul won man téw mé metti nako waye de tout cœur mu ngi assister ak ñun yalla defal ko ndaysan tay mu ñew assister ci fi lolu reconnaissance la attachement la kon nak mom itam ñu ngi koy ñaanal ci limu ne di ci yëngu yalla ko ci yalla defal ndam te yalla may ko lu mu mayul ben allemande ci barké ñun li ñu yaakar yalla nako ko yalla defal kon nak bokk yépp délégation yépp kenn ku ne ci touru coordination bu Italie ci touru Babacar bi nga xamne mo nek ci sen kanam ci touru collaborateur yu koy jappelé ak ci touru axe Europe yi nga xamni ñom la and di liggé ci cadre Europe ñom ñep ño waxon ni na len santal nit ñi kenn ku ne ci façon bi nga len jappelé ak façon bi nga len téralé ak wuyu bu rafet bi nga xamni mom ngeen bokk yeen ñep ngeen wuyu ko waye ñu di len ballu akit ci salle bi ni mu touté ba mënul contenir ñep ba ñi tok ci souf ñi tok ci biti buñu sañon kenn ku ne ñu jox la chaise nga tok tok ba gëna jaadu wallahi ndaysan Babacar neena bu sal bi ëppon nit ni lay mel kenn mënu ci dara waaw photo bare waaw may len ko waaw aha aha billahi ñu ndaysan bayiko mu def yeneem bayiko mu def yeneem ndaysan wallahi ndaysan bu len ko xagn waaw ndaysan wallahi ndaysan wallahi talibé bay ñess la wallahi ndaysan bit wallahi ndaysan billahi ndaysan sama soxna nak euh dem ma dom ma sama ni ko ko mayu wa sama eh bu ko defé nak eh ngén bal ñu tuti ah gudina te Babacar dafa wax ni dafa am ñu bëgg jël tariqa bi légui nak ma bëgg ñi bëgg jël tariqa bi ku ne fa nga tok nga talal ñu joxé ko buñ ko joxé ba nopi ñu bolé ko ñi am yéene bëgg yéeslu ñun ñëpp ñu and ñu def yéeslu bi buñu paré nak ñu joxé ñaan bi kenn ku ne limu wara jang mu jang ko ñu duggal yéene yi ku téw ak ku téwul ñu duggalale sé yéene ñaanal itam ñi nga xamni ñom lañu am té ñu nekkal ñu fi wa inshallah wallahi ndaysan ndaysan wallahi ndaysan ah ngeen déglu suñu mbokk mor falsi dafa wax ni ñaanu keuyit yi ñu bañ ko yamale ci Italie waye nañ ci bolé walé wa Espagne parce que fofu it amna fañu fa am problème keuyit inshallah dinañ ko duggal waaw inshallah am itam ñu bëgg ñibi té it bëgg yalla yombal yef yi dinañ ko duggal ci ñaan yi inshallah suñu mbokk Mauricien yalla dafa dogal dafa joggé France bay yexi Italie ñu téléphoné ko ne ko way juram bu jigen genn na aduna muy lo xamni ñun ñëpp suñu dëju bop la kon nak dinañ ko duggalale ci bir ñaan gi suñu mbokk Mor Falsi itam
dafa wax ni gorom dafa fatu ci gengi new mom itam muy ñaan ñu dugalale ko ci bir ñaan gi non lay non lay ndeysan babakar wax ni itam amna sunu mbokay mu sarshit yu nga xamni digenté daw ak ren yalla dafa dogal ñu jitu ji kon ñom itam ñu dugal len ci bir ñaan gi pour ñaan yalla yalla ne yalla xarel len aljanna te yalla yeesal yermandem ci ñom légui nak ñi bëgg jël werdi wi nañu talal seen loxo ñu joxé ko buñu paré wax leen lu ngeen di def pour yéssal bi buñu paré nak def ñaan gi rek ñu yéwi nit ñi ndax guddina kon ñi bëgg jël werdi kenn ku ne naka nga talal sa loxo ta nga barkel ko inshallah ñi bëgg jël werdi bi ñu talal seen loxo bismillah yalla barkel ko kep ku ci xamul charte yi ko tassel ci wa orientation islamique ga laaj ko charte yi mu jox lako ñu boole ñun ñep ñu def yeslu bi ne ku ne jang astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga jang ko ben yon tek ci ben salatul fatih ñun ñu jang formule bi ñun ñep ñu duggal ci sunu bop inshallah bismillah yalla nang ko inshallah ne ku nek jang fatiha fatiha bu mu teylu ngeen deglu ko bu bax jang fatiha bo teylu bo noppé nga jang juroom ñetti li ila fi quraish denga bo paré ku man tek ci ayatul kursi nga tek ko ci bu noppé ñu tek ci alam nashrah bu noppé ñu tek ci falaqi ak nasi teje ko salatu ala nabi fatiha juroom ñetti li ila fi quraish ayatul kursi alam nashrah falaqi ak nasi ak salatu ala nabi ñu def ko hadiya yonenti bi kenn ku nek nak ya xam li sa yitte ak li sa jaxle xol mo xam sa bop la mo xam ko am la mo xam sa xarit la mo xam sa njabot la ku fi nek ak ku fi nekul mo xam rew Italy la mo xam bu France la mo xam bu Espagne la mo xam bu Portugal la mo xam bu New York la mo xam ku nek ci axe Afrique la ak ñi nek ci rew mag ñep ku ne nañu lay yene wal ci bir ñaan gi yi xawa dang yep yal nako yalla yola mal amin ya rabbi keeyit yep yal na yalla def sutura dugg ci xolu sen borom def ci tawfiq ba ñu nangul len ko defal len ko demu gëna rafété to du ngeen ci son yalla yalla matali xéewalam ci yeen ci biir réew mi ba kenn ku ne yalla may la lo yobbu ci njabot ga yalla sagal la teral la te choono wu du démé nona yalla ko yalla def te yalla na yalla baxal yépp ci biir ak ci biti kenn ku ne lo ragal yalla boko gis te yalla na yalla ubil la buntu xéewal yépp ci barke yonenti bi kon nak ñu jang ko nonu jang bu dal fatiha jang juroom ñetti li ila fi quraish tek ci ayatul kursi tek ci alam nashrah tek ci falaqi ak nasi ñu teje ko ñetti salatu ala nabi wala salatul fatiha ñu def ko hadiya yonenti bi ñu dugal ñaan gi dañ dugal ñepp nak ñu yene ñepp insha Allah bismillah yalla nangou
te yalla dugal ci ñepp njabootu bi rek njabootu biti te yalla sam ñepp te yalla mussel ñepp te yalla ku ne yalla gungel ci mbaxu bopam ba nga yegg fa nga jëm dara bañ la jot inshallah safara jangoro yi te leral denni te diesel poche te dafar yépp tabarkalla ñu ngi sant ñepp ci bi rek ci biti assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la yahsuna